Yankobasanya, président commission d'organisation coalition ID 2019. Premier ministre bi lu mu déclarer lolu ñak téguine deug la lolu yabaté la té lolu duñ ko mussa nangu tay tay suñu objectif moy génn né ko ni tay ñun deuxième tour li ni gëm deuxième tour li ni gëm tay deuxième tour li ni gëm suba waaw deuxième tour li ni gëm tay deuxième tour li ni gëm ëlëk té sellu nañ tamit président sa yu naré def ay touxi douna ba nopi mu jël le jour de jeudi nan day dem touki lolou nak demam bobu nung koy yegal ni sa dem bobu non sa dem bo dem la bo xamné yaangi tagoto yaangi nan ñi ñi arovar té té président nong lay nan tamit bu féké da nga and ak téguine nga and ak yar ñu dem ak yow deuxième tour bu féké nak da nga indi safane bi ñu jakarlo yow té suñu jakarlo yow nak fils Ziguinchor Sor liñ koy tambalé moy ses responsables yu fi nek ñom li ni tambalé jugé ci ñom fék la bëbi palé jakarlo ak yow janté ko wax yow lo op tour lo op tour defon nga ko fi mu jëg la ci parrainage bi dil la ko Moussa Mayat nak defon nga ko fi ak ka Khalifa Sall dil la ko Moussa Mayat nak tay nak fokh nu jakarlo yow wax ak yow parce que tay daño paré jeunesse bi moy opposition bi bir Ziguinchor no and ak wa coalition yo xamné ñong ci bir opposition bi jakarlo ak yow lo ci goup gar ko lo ci goup gar ko parce que tay tay trop c'est trop so bu féké nak da nga yakar say takder sa takder yi nak président mang lay wax ni sa takder yi ñun la andal deuxième tour dafa don lo xamné du mëna ñak tay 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 dafa am ben cartographie bo xamné nek na bir Sénégal ñu xamné ni trois raisons yo xamné soko gagné lolu fo nga soko perté do mëna dem deuxième tour bu féké nak mom nak ñett raison yoy non nak amul benn bo xamné ni daf koy jël daf ci jël ñaar trois raisons yu fa nek yeb Dakar fofu dañ koy balotage la so jëlé Thiès daf ka perte opposition moko gagné nga jël tamit Dakar so bolé opposition bi opposition moko gagné nga jël Djourbel opposition moko gagné nga jël Saint-Louis opposition moko gagné kon président ñong lay ñaan nak rawatina Ziguinchor fi ni fo xamné dañ la japp duma la bu mu leer nañ jël say nawlé ak say andi andandor say xarit lu japp la duma bo xamné amul fenn kon tay tay de len na dem na dem na dem ma dem ma dem tay nak na dem ma dem ma dem na dem ma dem ma dem ñi bi fu may danalé nak moy du nan tak deri sen frère sen sœur ño nek ci terrain bi sen nijaay sen badjan ño nek ci terrain bi ñu ngi leen du ñaan ngeen woné touti acte républicain parce que ñun ñëpp ay mbokk lan chef religieux tamit même bu féké Macky Sall dafa doon nit ko xamné dafa tax déggul leen mais soñal leen ko soñal leen ko ngeen waxtaan ak mom bala ñuy am lay sino rek dinañ dal ci kom té suñu dalé nak ci kom nak du ko jik lolou li ni amone pour li ni wax